nee na suñu bayaan bi tey li ci ëpp dafay jëm ci li ñuy tuddee al-luuti ak as-sihaq mooy li ñuy tuddee homosexuel wala lesbienne te yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne laana allahu almutashabbihaatu min annisaai birrijal walmutashabbihina min arrijali binnisaa yonent yàlla Muhammad nee na yàlla rëbb na bépp góor buy jigéen lu yonent yàlla Muhammad nee na yàlla rëbb na bépp jigéen buy jéem a góorlu maanaam jigéen buy nekk lu góor ak góor buy nekk lu jigéen nee na loolu nag xawul yomb sax ci jamono bii ñu nekk ñun fii ñu nekkee moom Sénégal loo leen mën a waxal loolu bokkugul ci liñ bëgg waaw ak loo leen mën a waxal nag bokkugul ci liy nekk ci seen xel mbirum góor jigéen ñu mën ko comprendre loolu moom kenn mënu ko comprendre néew nañu bokk a bëgg a wax matuñu fi sax 1% est-ce que mën nañu 0,9 ONG yi fi nekk kenn mun laa wax lu ñuy liggéey dinañ la wax nag li ñu lay defal dañuy ñëw di dimbali ay xale dañuy ñëw di dimbali ay daara dañuy ñëw di dimbali ay jigéen loolu la ñuy def yow pour ñu am la mais ñoom seen objectif yow doo ko xam li ñu lay jox nag moom di nga ko gis ñu dimbali jigéen dimbali xale dimbali lu nekk lan moo tax ñu def loolu ñoo xam ne duñu jullit gëmuñu àllaaxira seen àddina rek la ñuy defar fu ñu joxe dara am na objectif bu ñuy viser lan la loolu duñ la ko wax bokk na ci li commencé feeñ ci seen i mbir mooy ñi ngi commencé nag léegi di feeñal ne ñoom dafa bokk ci seen liggéey mooy dañuy taxawu góor jigéen yi dañuy taxawu lesbiennes yi loolu ñoom ñoo ko waxal seen bopp parce que gis nañ ni am nañu yaakaar bu wér ne léegi terrain bi yaatu na pour ñu mën ko doxal nag ayateel na dañu juum de Oxfam International dafa am benn lettre bu mu bind semaine bii nu génn bind benn lettre yónnee ko ci cellules yi mu am yëpp wala bànqaas yi mu am yëpp ci àddina rawatina Afrique rawatina réew mii ñu nekk di Sénégal parce que am nañ ko fi wan leen ne leen nag léegi jot na sëkk nag ñu am taxawaay bu wér ci wetu ñii ñuy tuddee ay góor jigéen ak ay lesbiennes mooy góor ñi nga xam ne ñoom dem nañ ba sentiratuñu seen bopp pour bëgg a nekk góor ñoom dañ bëgg a nekk góor ak góor lañ bëgg di sëy el bi nee na mooy ñi ñuy tuddee ay lesbiennes mooy jigéen ñi nga xam ne ñoom li ñu gis mooy léegi ñoom dañ bëgg di sëy ak jigéen bëggatuñu jëkkër mais jabar lañu wala jabar ji jëkkër bu jigéen la bëgg ñooñu ñu néew lañu ci àddina bi ñoom nee na nañ taxaw ñu jàppale ñooñu parce que loolu ñuy def normal na seen droit la am nañu droit choisir lu leen neex ci seen yaram nee na ñi ci def nag mooy ñi ñuy tuddee gay yi mooy ñan homosexuel mooy góor ñi nga xam ne sentiratuñu jigéen ñoom góor lañ bëgg di sëyal wala jëkkëru góor lañ bëgg wala góor gi jabaru góor la bëgg xam nga yu bon yu ñaaw yooyu ñoom ñu ne ñooñu nañ bokk ci ñi ñuy taxaw protéger leen ñu jox leen seen i ak seen i yelleef ñuy bokk ci fi ñuy dogalee yëpp ci institution yi ci réew bee bi nee na nag mooy bisexuel mooy jigéen bi nga xam ne mi ngi sëy ak jëkkëram gaa mais dafay utaat beneen jigéen moom mu am jëkkër bu góor ak jëkkër bu jigéen wala mu am jëkkër bu góor ba pare wutaat beneen jabar bu jigéen waat ñooñu la ñuy tuddee ay bisexuel mën na nekk it góor bu am jabar ba noppi dem wuti waat jëkkër bu góor bu koy sëy moom wala mu wutaat beneen jabar bu góor nga xam ne da ngay nekk nit koo xam ne léegi yow da ngay mën a dem ci ñaari sens yëpp da ngay jëfandikoo góor ak jigéen mu ne ñooñu tamit bokk nañ ci ñi nga xam ne dañu war a taxaw nag léegi pour dooleel leen ñi ci def nag mooy transsexuel yi mooy tey bi mooy ñi nga xam ne seen awra bi ñu ñëwaale gisuñ ne awra boobu satisfaire na leen pour ñu opérer ko ñu transférer ko def beneen awra bu la neexee nga nekk ku jigéen ou bien nga def jigéen nekkaat ku góor ñooñu tamit war nañ bokk ci ñi nga xam ne léegi nag ONG bi dafa war a taxaw pour dimbali leen jàppale leen ba ñu leen di yóbbu fi ñuy yóbbu ñëpp ñu am droit di manifester wu am droit di yore ci ndomba tànk yu mag yi am droit lépp ci réew lettre boobu ñoom ñoo ko bind seen i mbir seen i mbokk yàlla def kenn ki sénégalais yooyu foo dem am nañu baax ku ñuy tuddee Iliman Kan ba léegi am lu muy jomb ak lu muy rus ak lu muy bañ bokk ci ñu rejeté lettre boobu ne moom d'accordul ci lii ba pare bindaat leen ko delloo leen ko ne leen moom d'accordul ci lii ñu bëgg a def parce que nit kenn waru ko imposer lu yàq ay valeur parce que ñoom dañu yegg ci lettre bi ne ku bañ santaane yi ñu def sax sa dàq xaj na ci yow mën nañ la dàq nga génn ci ONG bii ñu nekk mu wan leen ne loolu moom d'accordu parce que nit kenn du ko forcer lu dëppoowul ak ngëm-ngëmam tegam diine lanu naan la laa ikraha fi diini nit kenn du ko forcer ci diine waaw lu bon nag waaw ngeen bëgg ñu ko imposer ñu commencé nag yar bi commencé dal ñu commencé dagg ay contactam dagg ay gmailam amatul accès ci yu bëri ci ñoom ba pare convoqué ko réunion nag wan nga ne ko ñu ngi lay bëgg a dàq nag inspection du travail déposé nañ fa lettre boo xam ne dañuy demander pour ñu may ñu dogal
pour yow ñu dàq la parce que da nga féttéerlu te nu juba ji xam nga yow koo xam ne amugoo doole ci am réew amugoo fa sax 1% di imposer nit ñi góor jigéen buñ bañee nga dàq leen kooku bu amee doole ci réew mi fu nit ñi jëm fan la nit ñi jëm bu fi góor jigéen ñi amee doole fan la ñu jëm ñoom li ñuy def nii kan moo ko sañ France kan moo ko sañ Angleterre kan moo ko sañ Amérique France ñaari jabar yi ñuy bañ sañ ngaa dem foofu di leen ko forcer naan leen da ngeen ko nangu doo ko wax ñaari yoon sax c'est-à-dire ñun la du yam rek parce que yaakaar nañ ne ñoom seen alal yii nu yore war nañ cee mën a jënd suñu diine ak suñu ngor ak suñu dignité waaye am na ñu mënul jënd ba léegi waaw wax dëgg yàlla mais ñu ngi ci procédure boobu pour ñu jéem koo dàq buñ ko dàqee du bett kenn ndax ñoom seenu caay-caay passé na foofu seen sellaaral gi ñu noppi yëpp ñàkk doole dong la waaye bis bu ñu amee doole mooy am mbaax dootul fës ci àddina bi dañu amul pexe ci lii di dox ci Sénégal ci diine parce que dañ leen fiy ëpp doole lool waaye bis bu ñu fi amee doole mbaa ñu yore dogalukaay yi mooy daañu lay imposer mbon boo bañee ñu tëj la lu ñu mën ci bundu xataal la ba fitna xëy na nag mën naa am ñu mujj foo xam ne yàlla dina ko defal ndam waaye mën naa am dootul yombati parce que ñu bëree nga koy commencé di jàppale xam ne lii du dëgg du yoon ñu commencé di négocier ak moom loolu lenn rek la woon ci lu ñu waroon a bàyyi xel ñun jullit yi xam ne góor jigéen ñii ñuy bàyyi xel bis bu ñu amee doole ci réew dinañu matt suñu baaraam wiccax yaakaaruñ woon ne nii lay defee du yar du teggin du tolérance la ñu am amuñu tolérance amuñu teggin amuñu yar amuñu yërmande dañu amul doole bu ñu amoon doole li ñuy imposer nit ñi dañ koy def par force mbaa ñu sanctionné leen publiquement bu ko defee yal na yàlla nasaxal seeni pexe ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam